seetaan La Différence TV asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax dellu si naa di amaat mbégte mu rëy àndaat ak yéen ci seen jotaayu njàngat yi nga xam ne ñi ngi koy ànd ak yéen ci seen YouTube bi nga xam ne mooy La Différence TV di ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñi ngi ci ànd ak ñun ñëpp rawatina ñi nga xam ne ñi ngi jàpp ci liggéey bi di ci beral ñaan ak nuyoo suñu sëriñ suñu xarit sëriñ Cheikh Abdourahmane Mbacké moom Baye Cheikh Khady bu Daarul Muxti waa Ndakaaru gën koo xamee ci sëñ Abdou wax dëgg yàlla di kenn ci ñun di ñu soññ ci lépp loo xam ne lu baax la ak activités yi nga xam ne ñu ngi koy jéem a amal maa ngi koy nuyu waaye di jotli mboolem ñi nga xam ne ñooy abonné yi La Différence TV ak ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel ay nuyoom ak yéene jàmmam ci réew mi ak taxawaayam di nuyu njabootu maam Thierno Birahim gépp ci njiital alxalifa Serigne Bassirou Anta Niang ak mboolem ñi nga xamante ne ñooy njaboot gi waaye di beral nuyoo njabootu Serigne Cheikh Abdou gi nga xamante ne ñoo féete njaareem ndax foofu la néegum ndeyam féete ndokkeel leen ci jotaay famille yi nga xam ne ñu ngi koy amal man dafa bokk ci li ma gën a neex ci àdduna mooy askan wu ànd askan wu juboo jéem a nekk benn ndax loolu doole ju bari da cee nekk te it day def jeexital ci yarub askan wi day def jeexital ci yarub famille boobu gis nga ab famille buñ tasaaroo kenn ku nekk dem duñu daje duñu gisee duñu waxtaan nit mën naa soppi lam doonoon waaye koo xam ne juróom benn weer yu ne nga dajeeg say mbokk wala at mu ne mbokk gi daje ñoom ñëpp waxtaane waat mbokk gi da nga rus ñuy laaj diw ci lu mu nekk kenn du ko mën a wax ca mbooloo ma waaye da nga rus it ñu toog ca mbooloo ma di waxtaane jëf joo xamante ne day ñaawal askan woowu looloo tax may faral di encourager mboolem ñi nga xam ne dañuy am ay dajey famille di ko tudde tour de famille wala lu ñu ko mën a tudde ndax buñ ko exploité génnee ci saytaane ak détails yi ndax détails yi dafa bari lool waaye buñ ko ci génnee dafa nekk loo xam ne lu ama am njariñ la woo ku mën a waxtaan mu waxtaan ci ak mbokk bañ caa leble bañ caa fay ñu gën a rafet ay xalaat ci mbokk gi ñu jox leen kàddu ñu bañ a sulli yawoon démb te ñaawoon ca waajur yaa ak maam ya waaye waxtaane li nga xamante ne moo rafet tey ba noppi xiirtal ci ndaw ñi dana tax ñu gën a xamante dana tax ñu gën a miinante ndax ay nit buñ dandantee dañuy umpulante bu ñu umpulantee njortu day daal di tàmbuli ci dugg ci diggante bi te li ëpp ci njortu yi alxuraan nee na bàkkaar la inna ba'da shanni ismun bu boobaa seytaane ci lay jaar ci lay indi ay dig ci lay indi ak yàq te it dox mbokk gënoon na fee yomb ndax bu njëkk man dama naan fàttaliku ba may nekk ci la ca kër sama baay Saaliwu Silla léeg-léeg nga toog gis sama beneen baay bu tudd Baay Mud Lamin Silla jóge condax ñëw tegub saagam bu ko defee ñu ne sëñ bi daa am gan bu guddee ñu bokk tëdd ci dend ci seenu gong wala ñu bokk teg seeni piliyaan waxtaane liñ bokk waxtaane mbokk gi waxtaane ñi seeni sëy amee jafe-jafe waxtaane ñu tukki woon te ñibbisi wuñ waxtaane gone yi toll ci dugg néegub góor waxtaane ñu toll ci ñu war leen a takkal soxna loolu danaan am moom lañ daan tuddee gane ji diw daa dem gane ji diw léegi jamono nga koy tàmbalee dindi ndax ñàkk jot gu nit ñi ñàkk jot dëkkuwaay yu xat yi détails yu bari yi am ci biir mbokk gi waaye ba léegi mën nañoo dundal suñu mbokk ci téléphone yi mën nañ koo dundal ci woote mënees na koo dundal ci envoyé audio mënees na koo dundal it ci groupe WhatsApp yi moo tax internet bi mu ñëwee Afrique ki yaakaar ne photo wu ak poste rek ak commenter rek moo ko tax a jóg ak seetaan ay vidéo yu ko amalul njariñ xamul li xew am na ñoo xamante ne ñi ngi ciy def seen commerce loolu sax mooy li ci ëpp loo xamante ne ñi koy gëstu xam nañ ko ci maanaam tey bu fekkonte ne WhatsApp bloqué na ab diir bu gàtt li ñuy perte ci wàllu commerce international kenn xamul nu mu toll ndax jëflante bi ci dox ci wàllu communication ak yoo xam ne ñu ngi ko ciy jàllale ci ay facture ak yoo xam ne dafa gën a gaaw bu fañ tolloon ci envoyé email ak ya nga xam ne moo ci aju bi loolu amee ci biir mbokk gi groupe WhatsApp bu famille bi nga xamante ne moo am bari na ñoo xamante ne ci askan wi mënoon nañoo bañ a xamante waaye ñëpp mën nañoo daje ci biir groupe yi am ñoo xam ne yàlla taw féexe na leen am nañ cawarteeg wax ñooñu ne ñuy wax lu rafet
am ñoo xam ne ni leen yàlla nattoo mën nañoo nekk ci biir groupe WhatsApp bu famille waaye duñu wax loolu itam nañ leen ko nangul bul ne diw daf ñuy jaay affaire dafay nekk moom du wax bu ñëpp di wax du ci dugg wax leen léeg-léeg nga gis koo xam ne day ne ci biir groupe bi nekk benn phénomène boo xamante ne fu mu toll wax leen yow doo wax yow da ngay commentaire diw daa déglu sama audio tontu ma di message ante ci suuf yow xanaa gisoo diw li mu wax sa audio bi ci suuf yooyu li muy yàq kenn xamul nu mu toll nañ ci bàyyi xel yooyu baaxut waaye nag mënees ne koo amal ay bis yoo xam ne léeg-léeg ñu ubbi ko dalal kenn mu waxtaane mbokk gi suñ groupe bu famille sama maam bee nga xamante ne léeg-léeg ñuy waxtaane mbokk gi boo dugalee sama yaay mère Fall moom day jaxase mbokk gi yëpp ndax day dem ba sori anieraat ne la diw ak diw ñoo bokk ba mu yàgg mën la xamoo li ma la wax bu dellu si waatee wax lu wuuteeg loola nga xam ne day xam mbokk gi ba mu daj waaye xel mu naqari ci mag moo mel noonu mag ñooñu ne ci biir groupe bi nañ leen comprendre bañ leen a reetaan waaye bañ leen a kokkuli bañ leen a doyadil ndax bu boobaa dañuy gën a yëg beru guñ beru ci askan wi ndax am na mag ñu bari ci këriñ dëkk waxuñoo kenn dañ leen a ber laajatuñ leen xalaat booleetuñ leen ci dara te bu nekkee ci biir groupe bi di waxtaan ak askan wi loolu da leen di jural loo xamante ne ay njariñ yu am solo la loolu bëgg naa ñu bàyyi ko xel ndax daa bokk ci yi nga xam ne danañu amal njariñ ñaan seytaane mu génn ci suñu diggante ndax li muy liggéey ci suñu diggante bari na lool ndax seytaane diggante nit ak nit lay dugg yàq fa loo xamante ne mooy yàq sa jaamu yàlla mooy yàq sa dund ci àdduna yow wala nga yàq jaamu yàlla nit yàq ak dundam ci àdduna ndax wax ko kàddu yoo xamante ne dootu ko fàtte wala tuxal kàddu yoo xam ne mënoon naa bañ a agsi ci moom loolu nañ ko moytu tuxal ay wax yoo xamante ne bu àggee ci nit nga yàq digganteem ak nit loolu daray àdduna jëru ko tuxal ay wax yoo xam ne bu àggee ci nit nga yàq surneem ku bëgg nit du ko def ñëw ci nit ne ko maay sab xarit waaye balaa dégg lu naqari da laa gis fu mu la gisee rek nga déconcentré ko yàq surneem bépp wax ko naqar woo xamante ni nii da nga naan da nga koy tuxal ci nit andil ko te boo ko yëgalul woon du ko yëg yow mi may nga am accès boobu ci moom boo déggee lu ñaaw téye ko te nag foo ko mën a défendre ko fa loolu mooy njaboot waaw njaboot dëgg kim jaboote wala xarit dëgg lim mënal ab xaritam mooy boo déggee loo mën a faj ci moom nga wuutu ko ca fañ waxee wax ju ñaaw nga teg fa wax ju rafet te wax ju ñaaw ji jox ko mën naa bañ a am njariñ bu ko yokkal ay noon wala mu koy indil ay règlement de compte wala nga koy digal loolu def bu boobaa da ngay yàq àdduna ki nga nekkal loolu liggéeyu seytaane rek la yu waswisu fii suduri naas seytaane liggéeyam mooy nekk ci dënnu nit ñi di la wutal ay noon di la jaxaseeg nit ñi ba yàq sa àdduna moo tax ki yàlla yónni woon ci ñun muy yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne saxaaba yi bëgguma kenn wax ma ci kenn lu baaxul bu kenn ñëw ci man di ma wax ci kenn loo xam ne safaan bala ndax damaa bëgg su ma xëyee gis leen yéen ñëpp ma bëgg leen damaa bëgg ku ma xool ba gis ko rek am ci moom cofeel waaye wër kilifa naan ko moytul diw bul wax ak diw lim la yéene war ngaa jug ci sa bopp loolu wutal sa kilifa ay noon la ak bëgg société bi xat ci moom Sëriñ Seex Mbàkke Gaynde Fatma wax nañ ne dafa am ñu mu doon séddaleloo yu mu doon joxe ñenn ñi ne xarit Tabaski ñenn ñi tudd yeneen ñu jox ñëpp waaye am na góor sëriñ boo xam ne joxuñ ko bi mu laajee ñu ne ko jox nañ ñëpp diw rek moom lañ joxut ñu mu ne leen lu tax joxu leen ko ñu ne moom kat dañoo gis ne dalaa jubuwut dara say mbir da koo jubuwut daa tàmbalee seere ay détails ndax dégg nañ muy wax ci yow nangam dégg nañ muy wax ci yow nangam sëriñ Seex noppi ba mu yàgg mu ne leen su fekkente ne moom day daf maa jubuwut te man lu baax lu may joxe teggi ko kañ la may jubu gannaaw daf maa jubuwut kay moo war a tax nag bu may def njekk ma war a njëkkee ci moom ndax bu fekkee njorta taxoon mu xam ne man ëmbaluma ko dara ñu jël la ca ëppoon gànjar jox ko kookee ñu doon junju nee nañ daa mujj yàgg doon koo xamante ne ku jaxasoo ak moom la jaxasoog biir ak jaxasoog biti alquran loolu la waxoon ne idfa billati hiya ahsan fa ida alladi baynaka wa baynahu adawa ka annahu waliyun xamim wa maa yulaqaaha illa alladina sabaru wa maa yulaqaaha illa du azin azim nee na del jël lu baax di ko fayee ku la def safaan ba del jël lu baax di ko fayee ki nga xam ne daa def lu baaxut nee na ak noonoo mën naa dox seen diggante mën naa dem ba kooku wëlbatiku doon ab soppe loolu nag yàlla nee na ñi koy man mooy ñi am cër yu rëy yi mooy ñi nga xam ne ay muñkat lañ mooy ñi nga xam ne ay muñkat lañ mooy ñi nga xam ne am nañ personnalité mooy tax nga mën a dépasser yenn yu baree bari loolu dama ko doon laytaayee njàngat mi xam naa suñu njàngat ci la différence rek la tudd moo tax politique la ñuy waxtaane waaye dañ ciy waxtaane waale mbokk gi dañ ciy waxtaane waale jikko yu rafet dañ ciy waxtaane waale liñ moom démb rek maa ngi wax ci jumaa ji ci xutba bi ne ñu bari ci ñun politique mi ngi yàq lépp
ndax politique bu baaxut moo tax kenn mënut a waxtaan dara waaye politique bu baax nag bi nga xam ne man moom laa gëm ne nit mën na koo def ba léegi mooy nit ki war naa mën a toog ca jàkka ja waxtaane politique tam am njariñ mën naa toog ca télé ba waxtaane politique tam am njariñ mën naa toog ca rajo ba waxtaane politique tam am njariñ ndax politique bu baax mooy li ma doon waxtaane lii lépp ci la bokk loolu mooy tabax jikko yi mooy tabax diggante yi mooy tabax nit ba mu nite ndax tabax nit ki ba mu nite moo gën nga tabaxal ko immeuble te niteeloo ko ndax boo ko tabaxalee ba mu nite mën naa sukkandiku ci niteem gi ba dund ci ay sàkket waaye nag muy dund goo xamante ne du yàq environnement bi te lu mu bëgg a am mën na koo am waaye bi nga ko joxee lépp te niteeloo ko ñàkk niteem gi mën na koo yóbbu ci mu def loo xamante ne luy yàq àdduna la luy yàq société bi la yàlla nañu yàlla boole musal ci loolu. ndooy ci wàllu politique danaa jàngat génn gi nga xam ne suñu njiitum réew ñun sénégalais yépp génn na ko wax ak askan wi di président Bassirou Diomaye Faye yàlla na ko yàlla yokk wér yàlla na ko yàlla yokk sàmm yàlla na ko yàlla yokk kàttanal waxoon naa ci njàngat yi ñu génn ne njiitul réew moo xam ne dafa mel ni mu war a mel di góorgóorlu ci askanam bu ëllëg yowmal xiyaam fa yonente yi di dekkee ak ñu baax ña fa lay dekkee njiit lu maandu lu jub loo xam ne aw askanam dañ koo bëgg njiit lu ne ca safaan ba melut na mu war a mel représentant wu seytaane la ci kaw suuf yàlla na ci yàlla musal suñuy njiit yépp moo tax ma ne boo njiit lu baax njabootam dañ koy ñaanal te kenn du ko ragale ñaanal ndax boo ko ñaanalee ba noppi ku ko dégg danaan amiin waaye njiit lu askanam jéppi njaboot bu ko ñaanal ñëpp dal ci sa kaw ne la nangam ndax dañ ko yéenewut la nga koy ñaanal doo nga tax waaye nag taxawaayu démbam buñ koy jàngat liñ ci war a njëkk a def képp koo xamante ne gëm nga ñaan mooy nga ñaanal ko yàlla kàttanal ko ndax wax dëgg yàlla yen biñ ko yen oyofut waaye bu taxawee nga gis ko xam ne kii am na yéene ci boole sénégalais yépp ñu nekk benn waaye am na yéene ci indi loo xamante ne amu fi woon man léeg-léeg ma dégg kàddu gum wax goo xamante ne day daw yaram lool waaye kàddu goo xamante ne day doon kàddu ku am lum gëm te ñun nag réewum ngëm-ngëm la am loo gëm yàqu fi dara te loo gëm itam dana tax nga am looy jomb dana tax nga am looy ragat dana am nga tax nga am loo xamante ni itam loolu moom ngay rus bokk na ci kàddu yi bu ma koy jàngat mooy fas ci xolam ak ci gis yinam ne président wu sénégalais yépp la ndax loolu moom la constitution bi dogal moom itam mooy li nga xam ne moo am waaye nit mën na koo bañ a nangu wax dëgg yàlla bu ñuy wax da ngay gis ne mënoon nañoo am njiit loo xam ne day jàpp ne man président wu ñoom diw laa léegi loolu day tax kuréelu parteem da koy gënal couleur réew mi couleur parteem moom lay gis buy wax parandooy politique am lay gis buy wax ñi mu àndal ci combat politique ñooñ lay gis pour wax te loolu soxlawuñ ko ci njiitu réew li ñu soxla ci njiitu réew mooy nga yëg ne ku dëng ci réew ma yaay njiitam ku jub ci réew ma yaay njiitam ku baax ci réew ma yaay njiitam ku baaxut ci réew ma yaay njiitam ku la bëgg ci réew ma yaay njiitam ku la bañ ba won ne dalaa bañit yaay njiitam ku lay jàppale ci li ngay nar yaay njiitam ku yàq li ngay def itam yaay njiitam responsabilité bu rëy la boo xam ne juróomi at yii 2024 ba 2029 yowmal xiyaam buñ dekkee ba taxaw président Bassirou Diomaye Diakhar Faye suñ borom dina ko laaj ne ko juróomi at yii noo yore woon sénégalais yi li ma tax ma wax juróomi at yi mooy mandat bi ñu ko falagun buñ ca àggee mu laajaat ñu joxaat ko wala ñu joxaat keneen kooka itam dana am responsabilité bu toll noonu niñ koy laaje président Macky Sall ci fukki at ak nangam yim ñu jiite di ko laaje noonu président Abdoulaye Wade ak ñi ko jiitu moo tax bu waxee ne am na yéene doon président wu ñëpp waaye taxaw ci liggéeyal ñëpp bëgg a def loolu te maandu ci moo tax mu seppi boppam ci wàllu politique ba xëy na du posé benn acte ñu ne acte bi politique a tax waaye acte bu muy posé dañuy xool xam ne lii république bee ko soxla réew mee ko soxla ma ne loolu am na solo lool yàlla na ko ci yàlla jàppale xam naa loolu jural na ko tuuti nooflaay waaye nag ci lu bees la loo xam ne dañ koy door a gis ci réew mi moo tax ci loolu laay sataxlu wax ci laaj boo xamante ne wala loo xamante ne ñëpp a ngi koy waxtaane ci mbirum Samba Ndiaye defe naa noonu la Samba Ndiaye moom yi nga xam ne dañ koo fal ci conseil des ministres bi weesu man xawma ko woon wax di yàlla mosumaa dégg ay waxam bi ma gisee coow li bari ci réseaux sociaux yi yeex na maa déglu lam doon wax am na yuñ ma woon ma wax ko yenn ñu ne moo ko wax yenn yi am ñu ne ma dañ koo jaawale kooku diw la ñu tàmbali cee tudd kilifa yu bari ay nit ñoo xamante ne dañoo am yéene ci ñiñ fal yàgg leen a jàppale ñu bari ci ñoom tëdd ci kaso ma xam leen ñenn ñi ñàkk ci seenub liggéey ak ay sacrifice yu bari ma xam ko
ñoom ñëpp kenn ku nekk taxaw ne kii wareesu koo fal ndax ñun ba ñuy def nangam di sonn ak ñu ñuy sonal ak di ñu teg ay métit ak ñuy tontu ñu doon wax lu ñaaw moom daa bokkoon ca ñuy doon wax lu ñaaw. mbokk yi loolu manees na koo nangu ci ak wet ndax mbir dana tëdde noonu waxin wiñ ci wax itam dana demee noonu waaye manees na koo xoolaat ci geneen wet waxuma dara ñi nga xam ne dañ doon bind ci seeni Facebook wala ñu def seeni live wala ñu def seen ay vidéo ŋàññi pal giñ ko pal déedéet kenn du leen ko saña bañal ndax loolu bokkul ci li nga xam ne moom la ñuy xaar moo tax na fi yem na kilifa yi xool bu baax bu ñuy tànn kan la ñuy tànn dëgg la sénégalais bu amul carte d'identité am ay compétence ñi tabax république bi war ngaa mën a ñëw jàpp ci tabax gi waaye nag am na yu ñuy xoolit ci ab société ndax société dafa am loo xam ne ku ko fa def dañuy wax ne sax ci diine kooku lislaam nee na kenn nangootul seedeem mën naa am na xam-xam mën naa am nay jaar-jaar mën naa am na yëpp waaye jëfam ak doxalinam moo tax ñu nangu garanté wu seedeem te pourtant mi ngi des ba léegi di nekk ab jullit waaye mëtatul seede ci lislaam yooyu am na ci kabaa'ir yi wala boog ci bakkaar yi yoo xamante ne bu ko nit defee mu jural ko loolu damay misaal ne ci biir am réew itam nit dana taxaw taxawaay yu mel noonu waaye loolu amatul solo lool ginnaaw biñ ko falee ba noppi ndax bu fekkee man damay jël misaal wax ne damaa yéene président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak gouvernement am ñu am ndam ma yéene leen ñu dese seen kilifteef réew mi respecté leen buñ tànnee nit ma gis ne kooku waruñ koo tànn ma génn def ab vidéo wax ni kii bu ko fi kenn tànn dañ ko fee war a jële nañ ko fi dàq mu ne vidéo yi bari na kon naa ko dàq daal di koy dàq est-ce que kon ci wet gi bàyyi woo xel ne am na koo xamante ne am na ñoo xam ne bu subaa mën nañoo génn dem signé ji ay pétition comme signé pétition rek la wala def ay vidéo ne premier ministre Ousmane Sonko mii nañ ko dàq bu fekkee yéen 2000 signature ngeen amoon ba tax ñu dàq kii ñooñu bu ñu amee 1 million signature nag bu boobaa xanaa président dootu gouverner ti waaye askan wi lay topp ci seeni signature askan wi lay topp ci seeni santas askan wi lay topp ci seen taxawaay su fekkonte ne ñi ëpp ci ñi naan na ko dàq dañoo fésal seen bopp ne ci parti opposition maanaam ak kujje wala leneen du ma jaaxal ndax dama naan ñii mënuñoo jot ci ñii ba wax ak ñoom waaye damaa xool gis ay kilifa yoo xamante ne ni ay responsabilité lañ yor fi mu nekk nii fañ toog di liggéey décret ba leen fa teg moo fal Samba Ndiaye ñu bari ci ñoom di bind ci seeni page Facebook ñenn ñi bind ci seen ay Twitter te ñooñu ma jàpp ne mën nañoo wax ak seen ay supérieur mën nañoo wax ak ñoom ci élargi bi ni mu tëddee mën nañoo bind mail mën nañoo woote téléphone parti bi nose nañ ko mën nañoo wax li ñuy wax ci suuf te duñ ko waxee noonu ci kaw nañu bàyyi xel ci loolu ndax dafay indi pëccëxoo te waa ji da nga koy dolli doole jàpp naa ne Samba Ndiaye même bu président de la république bëggoon ko fee jëlee day mujj yàgg maanaam coow li ak doxalin wi day mel ne bu ko jëlee foofu kon day perte li nga xam ne mooy autorité am te kilifa kenn du ko gàggantee noonu kilifa kenn du ko corriger noonu kilifa dana juum parce que nit rek la waaye njuumteem daa wuuteeg sama njuumte daa wuuteeg sa njuumte moo tax nañ koy jubbantee ca njuumte la loolu itam am na yeneen façon yoo xamante ne jàpp naa ne warees na koo mën a def maa ngi ñaan tànn yi ñu tànn yépp ñu gën cee bàyyi xel dëgg la ñun ñuy xool léeg-léeg ñu gis wax dëgg yàlla poste boo xamante ne teg nañ fa nit koo xamante ne waxuma sax ci waxoon na fi nangam wala defoon na fi nangam waaye ci ñi xam réew mi ni mu bindoo xam kooka lañ ko dénk mu ne ca kanamam dañ naan lii waroon nañ cee dut baaraam mën naa cee tudd yu bari waaye doo ko bëgg a tudd ndax yu baree bari ni mu bindoo ak ni réew mi tëddee waaye nag bu boobaa ñooñu buñ ubbee seeni bunt te jàppalanteeg ña ko xam loolu mën na leen a indil ndam yu bari rawatina lu jëm ci wàllu diine ji ak tomb yi nga xam ne moo aju ci loolu. gannaaw dañuy jàngat tey waxaale ci jikko mbirum Samba Ndiaye mii dama ciy jàngee ne mbir mu ne jar naa def ndànk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na xadis bu mu wax boo xam ne ni mu walaabule ci langue politique gi jéggi na dayoo nee na booy bëgg na nga bëgg ndànk ndax ki nga bëgg ba wax ne moom nga bëgg lool mën naa xëy suba doon sam noonu c'est-à-dire mën naa xëy suba ngeen réeroo waaye ki nga bañ ak loo ko bañ sa bañ gi na nga ko lal ci personnalité na nga ko lal ci yow ki nga doon ci gentleman ndax ki nga bañ tey ëllëg mën ngaa wëlbatiku mu doon sab soppe waxuma mu doon sab soppe mais mën ngaa wëlbatiku tey jamono boole leen ngeen daje ngeen gisante bu ko defee doo xamati lan ngay wax te réew mi dafa xat man tey bu fekkente ne damay corriger kenn di wax ci moom ma jël tey misaal Bougane Gueye Dany yal na ko yàlla dimbali ba mu delluwaat ci njabootam su ma waxee ci jëmmam dama koo tooñ su ma tëbee yi muy def wax ci jëmmi boppam ji bu boobaa maa ngi koy tooñ li tax ma jël loolu mas na maa dal
bu boobaa la nga cay def boo demee ba toogaat ba déglu sa bopp da nga yëg ne tey ni nga waxee ci jëmm ji ëpp na waroo woon a àgg fii ndax kooku wërta doon yow su fekkente ne nite nga su fekkente ne wax dëgg yàlla yaa ngi déglu sa bopp te loolu boo ko nattee sa bopp mu naqari la waaye ci misaal tey sama émission bi su ma waxee ba noppi nga xool ko yow waxoo fi dara ki bind tey ne ma waxoo fi dara wala mu message ne waxoo fi dara moom waxut dara moom parce que moom waxoo fi dara moom yomb na waaye boo waxee ne point sàngamkat bi nga ciy wax man loolu d'accord ma ci yow ndax nangam ak nangam ak nangam laa ko gisee loolu saw gisin la ba léegi dañ la koy nangul parce que nit ki du wax pour ñëpp d'accord ak moom waaye bi gënoon sax mooy nangam d'accord ma ci yow ndax demewut noonu xam nga nu mu demee oustaz ma ne nga ne ma nii la demee ak nii ak nii ak nii loolu bu dee aayab alxuraan nga ne fii la ko yàlla wax bu dee article la nga ne article bii la bu dee lii la nga ne lii la gis nga loolu bu fekkente ne ki nga koy waxal honnête rek moo ko tax a jóg day delluwaat ca loola xam ne yow mii ni nga ko corriger bu dëggu la te loolu du indi benn réeroo waaye tey ñi nga xamante ne ñëpp ñi ngi ci plateau yi doon wax rawatina li xewoon diggante premier ministre na ma baal Ousmane Sonko ak Adji Sarr man bu ma koy wax damay waaj a waaj ba sonn ndax lu rafetut boo koy tudd di tudd nit tam doon lu war a ne ci ginnaawam te bis bu set jamono indi ko nekk tegaat ko ci kanamam da ngay mujj ñeewante ko bi xew-xew bi amee ñu demoon fa man ak ay nit ñoo xamante ne ndeysaan yal na yàlla fay leen naa bàyyi sax ndax loolu day nettali ay révélation yoo xamante ne mën naa am wax ko du gën ndax day wane ne yow am maanaam kenn nga wala waxoon nga nangam te loolu gënaluñu wax mën na cee dugal nit ala kulli xaal li dal Samba Ndiaye nañ ci jàngee ne politique bi gannaaw mën ngaa nekk fii tey bu subaa nga nekk feneen boroom xam-xam nga boo xam ne mën nañ laa soxla waxal ci xam-xam doxal ci xam-xam waxal li nga xam ne rek moo am njariñ te loolu mooy li nga xamante ne mooy defar bàyyi xaste bàyyi saaga bàyyi ŋàññaate ndax dëkk bi dafa xat waxuma ak pal waaye da nga dem ci xew daje fa ak koo waxoon lu ñaaw wala nga dem ca màggal daje fa ak moom wala gàmm wala sa mbokk doon mbokkam wala ngeen amuk duggante njàngat mi ngi gudd te li nekk suñ kanam loo xam ne war nañ koo jàngataat bari na mën naa cee taxaw foofu bu ñu dellu si waatee daañu wéyal xëy na tomb boobu ñu nekk ñëw nag ci taxawaayu li nekk suñ kanam ci wàllu campagne bi maa ngi ñaanal ñi nga xamante ne tànn nañ leen te ñuy waa daara ji di suñu mbokk liste buñ mën a nekk yal na yàlla defal leen ndam liste buñ mën a nekk rek koo xamante ne boo demee assemblée nationale da nga fa taxawaay bu amal njariñ askan wi man li ma gëm mooy kooka dañ koo war a ñaanal yàlla def ko mu dem koo xam ne boo demee da nga naan député diw laa fàtte ñu ña la faloon nekkal fa sa bopp wala doo fa nekkal askan wi wala amaloonu njariñ waaye yal na la yàlla soppi ba boo demee nga yëkkati kàddu yoo xamante ne kenn du la ci xeebe waaye ngay def ay acte ci penc mi yoo xam ne ku la gis naw la am taxawaayu jege saw askan wax dëgg yàlla laajuñu leen asamaan ak suuf si loolu na ko askan wi xam amub député ci sa koñ naan ba ma xewlee joxuma dara moom deful dara ci dëkk bi waru faa mën a def dara li ko yàlla wërsëgale bu ko mënee bokk ak nit ñi na ko bokk ak nit ñi kemtalaayal kàttanam ndax loolu ci social la bokk waaye nag teg nit loo mënut dana tax nit ki dina daw teg nit lu mu mënut bu dëgguwut lool dana tax itam mu wax loo xam ne gëmu ko te loolu dana indi ay jafe-jafe loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax maa ngi ñaanal ñëpp jàmm di ko ñaanal sama bopp di ko ñaanal mboolem ñi nga xam ne ñooñu doon topp ci La Différence TV ba ëllëg ak jàmm ñu ñëwaat ak yéen ci meneen jàngat incha allah